bëgg ndongo international noppal nga wa nday soxna Samb benn bi noppal nga ma bintalo loo daa noppal nga maay bëgg ndongo international noppal nga ma daa leen fi ñu tàggatoo Pape Sène Siri Maam Jaara noppal nga ma Pape Sène no borom Italie noppal nga ma Ndey Xadi yow suma doom noppal nga ma cori mama ana dam cori mama Mbour Soose Buuru Kankura wol ma dam cori mama Sele bëgg ndongo la. Sele bëgg ndongo lo lan moo nekkoon sa taxawaay tey parce que gis nañ ni ay fan su ndongo lo ngeen mais ba tey bàyyiwu leen ku ne xam na ne ndongo lo def na 15 ans ci suuf mais ba tey bàyyiwu leen chaque jour lu xew ci moom loo xamante ni wàccee kaamil la wala ay ñaan dañ leen di gis ngeen taxawaay boobu taxawaay lu tax loolu. waaw dëgg la taxawaay bi tamit taxawaay entre soppe la ak ki mu bëgg rek parce que ñun moom macha allah tamit yàgg nañ ko taxawaaye depuis le 2014 bi ko maam Cheikh ñaan def fii muy ay cant tamit di ay wàccee kaamil yàgg nañ ci ànd ak moom chaque le 16 janvier dañ ciy déggoo ak moom ñoo defee ko fii di Pikine deuxième robinet waaw di ci ànd ak maam Cheikh Niang bëggoon magam trop nag waaw magam nag féetewoon ñu fu ne parce que dañuy déglu ay wayam di ci jàngatee xam nga mu ñuy yee daal ci àdduna bu baax baax ñu bëgg ko trop te nag ndongo loolu tax ñu gën ko yokk jàpp tamit di ko sax ay wayam parce que bu dee way yaakaar naa Michael Jackson waykat la mais oyofayam maanaam ndongo loolu même bu dul way kese boo ko xamee nii en personne ci oyofayam ni mu oyofee nekk Baye Fall maa rek loolu rek day tax nga jàpp ko parce que àdduna amuñ fi dara lu oyof rek waaw ku la gënoon oyof moo la gën a am nit ñi